Pa Cheikh Tidiane, finalement, il est décédé. maa ngi leen dalal ak jàmm seen série bii di doomu baay épisode 27 maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee gan nga te abonné ko nga bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot maa ngi lay demande tamit nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi ñu wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu wax allahumma ighfir laha warhamha. Halima Gadji ñi gën koy xam ci Diggane nekkoon ci série Bété Bété moom moo décédé ñu koy ñaanal yàlla fi mu jëm yal na ko gënal fi mu jógee yàlla oyofal suuf ci kawam yaatal bàmmeelam yal na aljana firdawsi nekk dëkkuwaayam en tout cas tiis bi moom métti na trop waaye ñu ngi leen koy jaale yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre ci 3STV di ko jaale tamit waa team Bété Bété waaye tamit di ko jaale képp koo xam ne acteur de cinéma nga wala nga nekk actrice de cinéma waaye tamit di ko jaale képp koo xam ne sénégalais nga ak ko ñaanal rek yal na yàlla ko aljana firdawsi tiis na loolu waaye loolu mooy adduna bi gën a bees la rek moo fi am waaye fii ñëpp a fi jógee kenn saxut fii ñëpp nañ ko xamee noonu te yàlla moom bu soxlaa ñun ñëppay xaar te moo ko fi indiwoon tàggut kenn kon bu ko fi jëlee tamit di tàgg kenn en tout cas yal nañu yàlla mooy xolob muñ bañ mën a dékku tiis bi métti na lool waaye nag lii la yàlla dogal diggante Mami Aïssa ak Souleymane mi nag mu ngi bëgg a am ñagas-ñagas ndax gannaaw bi nga xam ne moom Mami Aïssa delloo na may gu njëkk gi nga xam ne joxoon nañ ko pare pour accepter Souleymane ndax daal dina ko fekk invité ko resto ba pare waxtaan ak moom ci digganteem ak Souleymane pour mu def intervention Souleymane mën a dellusiwaat pour juba ak moom mii di ndaak mu mel ni ndaak dafa ñëw ci Mami Aïssa pour tawatal ko pour mu faj li nga xam ne moom moo nekk njàqare mais est-ce que fi mu ñëw foofu baax na ndax Mami Aïssa mi li tax mu delloo waru garam bi mooy Souleymane la bëgg a sayal moo tax ma ne est-ce que ndaak fi mu ñëw moom foofu la war a ñëw en tout cas diggante moom mi ak Mami Aïssa noor na naxati bés bu yégee ne Mami Aïssa mi dafa delloo war gar biñ ko joxoon ngir accepté ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane réaction bi nga xam ne ndaak dina ko ci am bu boobaa dina nekk loo xam ne coow lu rëy la noro indi ci kër gi famille bu noro tas moom laa gis ci kër gi nga xam ne moo nekk kër Cheikh Tidiane gannaaw bi nga xamee ne Cheikh Tidiane wuyu ji na boromam ndax gannaaw bu Abdourahmane ñibbisee ci naawtal gi nga xam ne mère Tabara mii di yaayam moo ko naawtaloon defoon ko ci lekk bi nga xam ne moom la Souleymane waroon jëfandikoo ndax waxoon naa leen ne leen wanagun ñi en tout cas li ci topp mais nii rek la mën a demee mooy da ko def ci lekk defal ko pour Souleymane war ko lekk kii di Abdourahmane jaaree ko gannaaw lekk mu mel nii noonu la fa demee ndax Souleymane daan guddee wàcc Abdourahmane wàcc jiitu ko ci laax fekk yaayam daf na ci soow mi li nga xam ne moom moo nekk garab mu daal di ko lekk daal di fa doxee dem moom mii di Abdourahmane nag gannaaw bi mu feeñee kii di Cheikh Tidiane nag ñi gis ne dafa fase ki nga xam ne moo nekk mère Tabara ci kanam famille bi mu nekk loo xam ne lu triste la xaaruñ ko woon tamit en tout cas fase na ki nga xam ne moo nekk mère Tabara daal di génn kër gi dem yoonam dont la neexut ki nga xam ne moo nekk Pa Cheikh Tidiane waaye def na ko kii di Mariama nag daal di dankaafu papa ji daal di ko attaqué xamal ko carrément ne ko lim def nii waru ko def benn yoon man mii sax d'accord ma ci Pa Cheikh Tidiane moom mu fase ki nga xam ne moom moo nekk mère Tabara dont la def nu rëy mais mère Nogay mu ngi ci kër gi moom it te yàgg na def lu rëy Pa Cheikh Tidiane bàyyi ko ci biir mu bàyyi mu sedd mais kii di mère Tabara lim def tamit dafa pire parce que daroon naawtal ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane ba doom bii di Abdourahmane moom la liggéey bi mujjee jàpp kon mu mel ni Pa Cheikh Tidiane fase na ki nga xam ne moom moo nekk Tabara waaye ci fasin goo xam ne mënoon na ñàkk kii di Mariama nag ni noonu la taxaw carrément daal di attaqué papam wax ak moom ne ko xool ma xool bu mujj ndax tey nga may mujjee gis gannaaw bi nga xamee ni fase nga sama yaay dégatoo ne moom mii di Mariama tey lay mujjee gis ki nga xam ne moom moo nekk papam bii di Pa Cheikh Tidiane noonu la Pa Cheikh Tidiane daal di daanoo li nga xam ne moom moo nekk cardiaque jagat-jagate yóbbu hôpital xam nga médecin bi naxanteeg ñoom fexe ba ki nga xam ne moom moo nekk Pa Cheikh Tidiane moom mu yeewu bi mu yeewoon nag daal di dajale famille bi daf tàggatoo bi nga xam ne moom mooy tàggatoo bu mujj nga xam ne kàddu gu mujj lay waxtaan ak ñi nga xam ne moom moo nekk famille daal di leen war a dénk ay kàddu waaye kàddu yooyu sax mujjut ko wax li nga xam ne bëggoon na ko wax mujjut ko daal di wax ndax de moom bu xasee taxaw moom ala kulli haalin da ngay dem loolu waral ba Pa Cheikh Tidiane mi moom mu décédé ba pare yóbbaale secret yi bëri ci kër gi ba loolu sax mën nañ ci cité ki nga xam ne moom moo nekk Souleymane taanoon nag moom xamal ko secret yi nga xam ne moom la denc ne ko du ma ko wax kenn ne ma koy duggaale fi nga xam ne moom moo nekk bàmmeel mu mel ni kon
li mu waxoon promesse bi mu waxoon Souleymane daal dina ko def mooy dem na yóbbaale secret yu bëri faral di gis nag ci Sénégal fii sax rawat na ci àddina bi mooy nit bi muy dund li la war ci moom doo ko def waaye gannaaw bi mu génnee àddina nga bëgg a taxaw di réccu fekk na jëf wees parce que kii di Mère Ndogoy kàddu yi nga xam ne Cheikh Tidiane waxoon na ko ne ko famille bi yow yaa nekk aawa yaay buuru këram yow yaa nekk aawa bi nga xam ne yow yaa war a defar kër gi yow yaa war a jubale famille bi yow yaa war a boot ñëpp ñi gis ne moom mii di Mère Ndogoy loolu dafut ko woon te Cheikh Tidiane avertir woon na ko ba mu xamal ko ne carrément lii dinaa ko def mais mujjut koon def ba looloo tax mën a nit buy dund duñ wax ci moom wala duñ def ci moom li nga xam ne moom moo war waaye dañuy bàyyi ba mu fi jógee ñi bëgg a def li nga xam ne moom moo war looloo waral ba moom Mariama mi mu daal di leen attaqué ñoom ñëpp na leen suñu papa bu dee ñun ñoo ko rey parce que xiiroo bi ak ŋaayoo bi nga xam ne moom la ñuy def loolu la ñu waroon a bàyyi mu mel ni ñoom ñi ñëpp kenn ku nekk yaa ngi doon def loo xam ne naka sudul noonu la kon daal mën nañu jàpp ne famille Cheikh Tidiane bi dina tas ndax bu ñuy wax wujjee ngi dooree sunu yaay loolu lu war a mën a nekk la parce que tey pa Cheikh Tidiane mi bu demee ba décédé gannaaw bi ko yàlla soxlaa ay jawaram yi la jógee waaye ci njabootam la jógee mu mel ni moom daaw na histoire daaw na coow jéem na sàmm famille bi waaye daal famille bi dee wet na ñoom duñ ànd duñ juboo duñ nekk benn ba looloo waral pa Cheikh Tidiane moom mi daal di génn li nga xam ne moom moo nekk àddina kon doomu bàyyi tey triste na lool mu nekk tamit mbir moo xam ne bëri na ci société bi ndax bëri na borom kër yi génn àddina seen doom yi fëyaloo wala boog seen jabar yi nga xam ne dañuy nekk ay noon ñoomi neen moom moo koy waral kon mu mel ni monogamie daal gën na wóor li nga xam ne moom moo nekk polygamie ci mim réew ak jamono fi mu toll nii en tout cas lii daal lu nekk ci société bi la te gëwmu ne dina fi gaaw a jóg en tout cas njaboot gu bëri daal war nañ di sóoraale waajur yi ndax waajur yu bëri lii rek moo leen di génnee li nga xam ne moom moo nekk àddina ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne yéen a ngi koy topp 3STV di la demande bu nekkee abonné goo tamit nga abonné amee sunu vidéo may ay kër ci commentaire yi jaa ngeen jëf gars yi ba beneen vidéo